bismillah barke borom Touba waaw yooyu ngi nii ci kër Serigne Youssou Diène yéen a ngi gis xéwal yi nii soxna yi waajal ko muy xéwal yoo xam ne ay ndékki la yoo xam ne moom la ñu waajal nii ñu ngi nii nag ak soxna yi nga xam ni ñoo waajal xéwal yi waaw suñu yaay Ami Pen moo ngi nii suñu yaay Awa Gueye mi ngi nii suñu yaay Caam ñu ngi lay jaar bu baax alhamdulilah kon nag yaay booy ginnaaw bi ngeen waajalee xéwal yi yëpp tey jii nan ngeen di wax ci bis bi ak ndékki yi ni ñu ko waajee nga xam ne kilifa yi ñu ngi leen ber fee ndong yi ngeen ber leen fële ñu dressé lépp murute kër Serigne Youssou Diène ni nga ko gisee. xanaa sant yàlla rek julli ci yonante bi sant Serigne Youssou Diène di sant yi taalibe mi nekk ci waañ wi tubaarkàlla macha allah dara jeexul jóoba juba te lépp yéen la dañuy ñaan yàlla seenu taxawaay yàgg yàlla guddal seenu fan wéral seeni cër ba lu ngeen def ren bu déwénee ngeen def lu ko ëpp kër Baay Youssou moom dara jeexul xar yi dee na ginaar yi dee na nag yaa ngi ree ndékki li tubaarkàlla macha allah xale yi taxaw nan ko defar ko nan ko war a defare fit daw si mu ne fa xam naa bu toogaatoon ni tey du am dara lu ko naqar ndax macha allah lu mu daan def rek def ngeen du ko duubal ci barke Serigne Touba lu mu daan def rek def ngeen du ko duubal ci yàlla na yàlla guddal seenu fan nag wéral seeni cër di sant suñu gore yi nag xale yi tubaarkàlla macha allah sawar nanu ñeme nanu waañ wi ñeme nañu tàngaay bi ñun mag ñi defuñu dara dañuy séddale rek yàlla na yàlla guddal seenu fan Jóob jërëjëf yaa Ami Pen kon suñu yaay Awa Gueye noo gisee màggal gi neex rek genn sang sunu sang bu baax ba yal na yeewoo ji àjjana lii lépp moom la wax dëgg yàlla booñ fi dalee ñëw ba naga ni ca kanam rek demuñu benn ginnaaw yal na yàlla yàggal seen taxawaay yokku wér gi men gi xéewal yi baawaan na saawaan dara jeexul nag yaa ngi yeewe ginaar yaa ngi koppin yaa ngi lépp a ngi ku lu waay bëgg lekk lépp gi borom mbax daal rek ñoo ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér parce que Alaaji Fallu Mbàkke amin kon suñu yaay Caam bismillah suñu yaay xanaa day barkeelu rek waaye mu wax moom li Ami Pen wax soxna Awa Gueye wax ko rek moom jeexal na wax ji waaye na yéen dañ leen di sant ndax moon ngeen a ñëw kër Youssou gi seen papa génn àdduna ngeen rey kër gi waaye da ngeen a dekkal kër gi toog taxawaay bu rafet lépp lu fi seen papa daan def rek te da ngeen koo duubal tey kër Youssou sëñ Youssou gi amul tànk kanam rek la gannaaw tànk kanam rek la am mus ñu mukk màggal daaw gi moo dàq gu ren déedéet danaa màggal ren moo dàq gu daaw gi te yàlla na jëm kanam kon nag ñu ngi leen di ñaan yéen taxawaay bi yàlla na yàgg kër sëñ Youssou daal ca koo ci kanam rek macha allah. looy wax bis bi. bis bi de ngi nii rek macha allah ñun daal sant nañ bu baax a baax te sant leen bu baax a baax parce que bis bi moom macha allah dara manqué wu fi lépp doy na dañ leen di ñaanal rek ci doole Cheikh Issa Diène lépp lu ngeen mën ren yàlla ngeen mën lu ko ëpp bu déwénee yàlla yokku taxawaay bi wéral leen cëral leen kàttanal leen doole Cheikh Issa xéewal gën a yokk te saawante baawaan. tubaarkalla waaw yaay booy bismillah noo gisee bis bi. xanaa bis bi macha allah déwén si yal nañ ko fekke ay déwéni déwén di ñaan yàgg ndax xam naa ni seen taxawaay dañuy ñaan mu yàgg ndax lépp lu ngeen man ren rek yal na ngeen man déwén lu ko raw di ñaanal Baye Góora di ñaanal sëñ Youssou Diène fa ñu tëdd yal nañ dekkee àjjana ndax lépp taxawaay bu ñu daan taxaw rek duubal ci ngeen kon nag amuñu seenu fay di ñaanal soxna yi di ñaanal ñëpp di ñaan yal na seen taxawaay yàgg mënuñu leen a fay daal ca kanam. bismillah waaw ñoo ngi nii ci ba tey ci waañu ko Serigne Youssou Diène ni nga gisee nii ci bisu màggal gi ñu ngi nii defar nañ ndékki yi waaw gis nga nag yi tubaarkalla ba léegi ñu ngi yeewee ewut waaw gis nga benn nag bi ñu defar mi ngi nii defar nañ ko waaw des na yeneen waaw yi moom moo war a dem ci añ bi yee moo war a dem ci reer bi waaw gis nga ko nii jigéen ñi ngi nii di dëbb nokkos dafa faale ngi nii dafa noo gisee màggal gi. kan salaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi sant ñëpp di kontaan si màggal gi di ñaan yàlla nañ ko teewee ay ati at di ñaan yàlla defal la jàmm ak sutura lépp li ngay liggéeyal Serigne Touba yàlla na la ko yàlla fay kontaan nañ trop macha allah màggal gi neex na trop yàlla nañ ko fekkee ay ati at si barke Serigne Touba Mbacke. jërëjëf sama daba kon sama ndey Fatou yow noo gisee màggal gi. salaamaaleykum wa rahmatulah. ñu ngi leen di ziar bu wér wax màggal gi moom macha allah yal ko te ay déwén yu bare ñu yokk ba yëg ko ñu yàgg koo fekke lépp baawaan saawaan na gis nga ni ndékki yaa ngi toog te ñu waaja pare dem si añ bi lépp ak ne gaañ. jërëjëf sama ndey Fatou kon ñoo gis si waañ bi mi ngi nii ñii moom ñu ngi ci waajtaayu añ yi ñee ña nga ci ndékki ya bismillah barke borom Touba waaw kon ni leen ko toppalee ko sëñ Youssou Diène ibnu maam Cheikh Issa Diène
waaw fii nag mooy fi ñu dalal kilifa yi ci xéwal yi muy ndékki yi rakam ak ay doomam waaw ñu toog nii nekk ci xéwal yi xam naa ne bu ci kanam tuuti rek incha allah dinañ leen dégtal kàddu sëriñ bi mu wax ñu gis-gisam ci innovation bi nga xam ni def nañ ko ci màggal gi ci waajal xéwal yi dressé ko fii ci kër Sëriñ Youssou Dienne beral taalibe yi seen wàllu bopp beral kilifa yi seen wàllu bopp mel ni lépp taw féex na incha allah ci kanam tuuti rek fekk kilifa yi xéwlu ba noppi rek ñu dégtal leen kàddu sëriñ bi incha allah rabbi. bisimilah barke borom Touba waaw ni ngeen ko gisee nii ba tey ñu ngi kër Sëriñ Youssou Dienne mu maam Cheikh Issa Dienne ginnaaw bi ñu jógee ci kilifa yi dem sëñ Dame Dienne ngeen dégg kàddu yu am solo yi nga xam yëkkati na ko ñoo ngi nii nag ci barab bi nga xam ni fi la soxna yi féete ñoom it ñu defar leen seen i xéewal ngeen gis ko nii ndeysaan ñu def ay oto si murte nii waaw mag ñi nekk nii gone yi nekk nii lii taaru lool gis ngeen léegi tamit yenn ci gone yi muy soxna si yenn sëriñ su ndaw si léegi ci baas bi gis ngeen leen loolu noonu ñoom tamit ñu def ay oto si murte kon dañoo bëggoon rek dégtal suñu kaddu soxna si Fall noo gisee màggal gi ak bernde yi ak ndékki yi noo ko gisee. salaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi sant di siyaar sant sëñ Tuubaa bu wér sant maam Cheikh Issa Dienne sant sëñ Dame Dienne tey ñaanal sëñ Youssou yàlla na yàlla yokki leeram te yàlla taas ci barkeem ak Baye Gora Diop mi ko àndalan ak njabootam ñoo ngi ni taxaw ñoom ñëpp yàlla na yàlla yokk seen leer yàlla taas seen barke. màggal gi ñoo ngi sant bu baax di ñaan yàlla nañu ko teewaat ay déwén yu bari at mu ñëw gën a murit te gën a xéwale te lépp waa kër Baye Gora di waa kër Sëriñ Youssou Dienne kon daal sant rek ak ñaan dolleen yàlla na sëñ Tuubaa dolli yàlla na Cheikh Issa Badil xoolal ñu ko ñun ñëpp yàlla na cant yokk barke borom Dienne jox ko soxna Ndeye Seck sama mag maa ngi jégalu sax ndax wóor moo na njëkk a wax maa ngi jégalu. asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen siyaar am mbégte ci yéen lool ak kontaan nag macha allah màggal gi neex na lool kontaan nañ lool ñoo ngi leen di ñaanal rek fan wu gudd ak wér gu yaram wax dëgg yàlla kontaan nañ ci yéen daal moom amuñu seen pay bàyyi nañ leen ak yàlla ak Cheikh Issa ak sëñ Cheikh Dienne yal na leen fay barke borom Touba. asalaamaaleykum yéen mbokk taalibe ñoo ngi leen nuyu di leen sargal ci bis bi di leen jox seen wàccuwaay di leen wax jërëjëfati waaw ndax kontaan nañ bu baax ab taalibe moom amul du nekkal sëriñam doon la taxaw fa fam fa war a taxaw te li ngeen warloog ñun def ngeen ko bu baax ñoo ngi leen di sant di leen ñaanal di leen bàyyi ak Cheikh Issa yal na leen Cheikh Issa fay barke sëñ Fallou Dienne di ñaanal sëñ Cheikh Dienne mi fi nekk yàlla na ko yàlla may gudd fan ci wér gi yaram waaw. jërë ngeen jëf soxna yi kon xanaa ñu dem ci tuutànk yi waaw yéen nu ngeen gisee magal gi gannaaw bi seen waajur yi waxee ba noppi yéen nag kan moo ci wax si yéen aywa noo tudd yow noo tudd Soda soxna Soda Dienne bismillah. salaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu ku nekk ñu ngi lay jox sa tur ñu ngi lay jox sa wàccuwaay mag ak ndaw góor ak jigéen ba dëgg yàlla am kontaan nañ bu baax macha allah la ñuy wax chaque année rek dañuy ñëw at mu ñëw rek dàq ma ca des. yéen dañuy xalaat ne ñun amul fenn ndax ñun daal dañ naan waati waawoon daal ñoo yor lépp rek bu leen dikkee ànd ak ñun kaf ak ree bàcc seen bopp ànd ak ñun kon nag ñu leen di wax macha allah di leen ñaanal gudd fan ak wér di ko ñaanal mboolem jullit di ko ñaanal Sëñ Cheikh Dienne képp koo xam ne yaa ngi ci kër gi rek bokk ci njabootu Sëñ Youssou Dienne ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér di ko teewee at yi baree bari ku nekk nga xam da nga bëgg rek yaa ko xam ci sa xol yàlla na la ko sëñ bi defal ci sa barke ñu ngi leen di ñaanal bu baax nag sant nañ bu baax. màggal gi moom neex na ndékkee macha allah yëpp a doy wax dëgg yàlla mun leen a fay waaw sant nañ leen bu baax màggal gi moom neex na dara manqué wut sant nañ ñëpp. jëf jëf. salaamaaleykum sëñ bi ñu ngi ziar bu baax a baax tey doole sant sëñ Touba bu wér lépp rek moom la ndax tawfeex sëriñ bi la te liñ ci def rek sàkkuñu ci lu dul ndigal sëñ ngërëm sëñ Touba te ànd jeeg suñuy borom kër tamit ñu jàppale ñu lool dooleel ñu ba liñ ci bëggoon lépp ci yéene daal def nañ ko tey ñaan sëñ Touba nangul ñu ko te fulal ñu ko te at mu ñëw dàq te suñ borom it dafa leen xéewal yéen ñëpp
commencé ko suñu jëwriñ paate teg ci sëñ Yuusu ak waa kër gi yëpp ñaanal tamit suñu waajur ya fa nekk suñu borom guddal seen fa te wéral seen cër sant nañ bu baax xam naa ne màggal gi daal moom taw feexee na lool ndax gis nañ ci lu kawe suñu te yàlla na ko sëriñ bi nangu te fuloo ko te yokk ngërëm bàyyi góor a fa mu nekk barke xasida yi Kumba barke borom Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen mbokk julli yi ñuy topp fii ci kër Serigne Youssou Diène moom maam Cheikh Issa Diène ni ngeen gisee léegi ci xéewal yi nga xam ne mooy ndekki yi ñoo ngi taxaw ak kilifa gi nga xam ni mooy jëwriñu kër gi nga xam ne moo taxawal xalifa bi Serigne Cheikh Diène muy Serigne Dame Diène ginnaaw bi mu duggee ci biir bâche bi nekk suñu ginnaaw ba xéewlu ba noppi ñu ñëwoon nag doon ko laaj Serigne bi noo gisee wàccaay yi ak xéewal yi ni nga xam ne tey ji noonu la ko ndongo yi waajalee ba ber kilifa yi fii ci bâche bi ber ndongo yi fële ca mbaar ma mu doon loo xam ni mu ngi doog a am innovation boobu noo ko gisee. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki julli mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu ci turu Serigne Cheikh Diène mi nga xam ne mooy jëwriñu Serigne Youssou di nuyoon mbokki taalibe bi yëpp di leen xamal ni li moom ni ñu ko gisee moom mooy lu dox jëm ca kanam rek ndax wax dëgg yàlla lu dawul amee tamit am gën a jàkkam nam daan am loolu dañuy xam lépp jëfi borom Tuubaa rek waaw xiiwal rek la waaw ñu ngi sant bu baax wax dëgg yàlla yëf yi dara manqué wut taalibe yi wax dëgg yàlla seen xol sedd na kilifa yi seen xol sedd na kenn ku nekk la nga soxla xéwlu nga ci ba tubaarkàlla waaye nag maa ngi day loo xamante ne loolu da cee bokk bu dul loolu képp te la bokk ndax jiital nañu njàngam alxuraan ñu ngi ci njàngam xasida mi bernde ndékki la toon la jotagoon waaye tubaarkàlla ku dugg ci barab bi di nga xam ni ay jàmbaar ngeen lu leen waran ci kër gi la leen ci war lépp yéen a ngi koy def kon nag ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di ñaanal sunu yaari waajur yi nga xam ne ñoo ko àndan muy Serigne Youssou Diène ak sëñ Gora Sabi ndax ku ci na jëwriñ nga woon sëñ Youssou moo jaboote woon lépp waaye lu yëm ci waañ wi ni ngi ko taxawoo seen baay moo ko naan taxawoo kon ñu ngi leen ñaan fa nekk yàlla na saa borom dolli ci ay xiwal lépp lu ñu fi def rek yàlla na ci jot seen wàll te rafet nañ ci njot ndax yàlla rek moo leen boole woon tàndub yàlla moom du jeex tey du jeex la waxat naa leen keroog naa ne ku dikk sëñ Gora Sabi menn bàyyi góor nga fa daan fekk waaye fii ne boo dikkee ay Gora Sabi yu bare fa nekk boo ñëwee ko sëñ Youssou menn moom nga fa daan fekk waaye fii ne boo dikkee néegi li ma néeg bu du fekk comme sëñ Youssou loolu nag mooy jëf ji yàlla nangu te kanam la ñu dellu ginnaaw kon ñu ngi leen sant yéen ñëpp di leen gërëm di ñaan saa borom yàlla nii ñu ko fekkee ren yàlla nañu ko fekkee bu déwénee te xéwal yokk bu baax ba kenn ko loo ci yéene yàlla may la kattan goo ko mënee kuy ñëwit yàlla na yàlla defal yoonu jàmm nga ñëw kuy del yàlla na yàlla defal yoonu jàmm nga dellu màggal daal noonu la demee moom daal xéwal rek la mu ne su ko wees ñu ngi sant baax wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërëjëf Diène jërëjëf